te du ma ko bokk ak ñin ni yàlla bu ma yàlla jox dara. nga daan ñaan. waaw loolu sama ñaan la ba léegi ni man bu ma yàlla naree jox dara te du ma ko bokk yàlla bu ma yàlla jox. kañ nga tàmbali lii di théâtre bi ngay def ak soleil levant fu mu jógee. bon théâtre nag man dama teel a dama soboon sama sœur bi li ma wax ni dëgg la de man dama gëree de. léegi nii laa mag rek xëpp sama bopp ndox mu sedd. da ngaa tàngoon jël. lay li laa gaaw a xeex gëree bëggoon ay jamaat ay xeexu jam. Sadik waaw yooyu. yow mi am na loo xam bu ma ko yëkkati woon wan la ko fii ci sama yére bi fii. ngal ndi lañ set la buñ ma taggoon. say mbaari kon waaw c'est que ñun daanu mais nag sens bi mooy musuma tux yamba musuma naan sàngara musuma drogué wu mais dooñu tooñ ñun sunu famille kaa ma xamal la da ngay tooñ kenn. mais du ngeen ko sotoo xanaa. laay la famille bi yëpp ay génn mel ne armée. waaw ñun loolu lañ xam ñun dooñu tooñ ñun boo laalee kenn affaire de famille lañ koy def mais léegi nag ça y est quoi loolu ko parce que ñun dañ daan defar l'asper dem jëndi maa ngi nekk ci télé di ko wax mais xam nga yu temps wu booy dem jëndi fer. waaw fer de 6. yi ñuy tabaxee. mais du ngeen ko dagg def ko ay. dagg ko def ko ay plomb parce que. di ko dóor kan. amuñu doole dañu la cax. ñu dëkk ci environnement boo xam ni non c'est jaxaaw quoi. parce que tu peux pas tout le temps ñu lay protéger. te dañ laa war a yónni boutique ba dañ la war a jox xaalis ngay dem marché xam nañ ni ña ngeen nga dëkk da ngay génn nangam sangam. daf y a des provocateurs y a des am ñoo xam ne yeneen koñ la ñu dëkk ci côté raay bi. di leen noggatu. yëfu xale yàgg na ci àddina. sama maam daf ñu daan jox ñu dem marché jënd lasper baraaye ko sunu biir tubéy jël polon yi ngëpp ci sunu poos. gis nga boo ñu tooñee wala nga néewal ñu doole di ñu pes dóor ñu kërëb waaye bul ñu wan gannaaw de. du ngeen ko lasper. laa ñun mango buñ ko soxlaa wala picc sax fi ñu taxaw la ñuy taxaw lasper wàcce ko ñun dañ koo entraîner parce que da ngay dëkk ci environnement boo xam ne si tu ne te protèges pas. doo ci génn dañ lay rey ci mbedd mi. nga dund loolu. ma dund loolu léegi nag après bi ma jàng soofee dama yàlla baal affaire xale yi. ñu ne ma loo bëgg a def ñu yóbbu ma centre sauvegarde boobu ñu boole di ma yar. dóor. centre la boo xam ni si tu déconnes dañ lay teg ci raay bi de. centre sauvegarde yi. sauvé na beaucoup d'enfants ici au Sénégal. kon tur yi wuyu na borom. waaw am na ay compétitions yu ñu daan organiser yu tuddoon journée des mineurs. ay compétition théâtre football athlétisme damier nangam dañ daan boole mineurs yu Sénégal yëpp ci centre yóbbu leen benn région ñu def des compétitions. man maa yoroon troupe théâtrale ba. après sama ay grande sœur bii di wax ak sama grand frère sapeur pompier boobu. xajitu Ousmane si may nuyu aussi sama grand frère la de passage. ak góor gi ñing ak ñoom koo Samb ak ñeneen ay ñoom Vieba am tur bu ñuy wax Ndumbelaan de Thiès. Ndumbelaan. dañoo mënoon a théâtre ba bu compétition amaan dañ leen daan génne. Berlin ci. Berlin mu mel ni Harlem basket Harlem. may daw jàng di dem di seetaani répétition bu ma demee sama grand frère bi wulli ma ba may bëgg a dee ñu def ni dinaa ba théâtre bi ma demati buñ ma nee jàngil ma rëcc dem répétition. Ndumbelaan ba tey. di kii ba mu jigi ñu benn bis ñu am benn prestation rek am ku feebar ñu ni mais dugal leen Cheikhou sama grand frère bi ni non kër kii ñu ni dugal leen ko ñu dugal ma Ismaïla ma toj prestation ba ay ca ma ñame ko ca noonu ba ñu jox ma sunu troupe centre sauvegarde boobu may gagné ay compétition ba ci ni ma xamanteek ñoom Cheikh Ndiaye ak Aziz noonu ñu formé soleil levant formé kii noonu comme ça rek ak nit ak lu mu bëgg et puis ma xarañ ci loolu aussi am ci don boo xam ne ci yàlla sunu borom rek la jógee. yéen a ko sos soleil levant. waaw maire Aïssatou Fall Coulibaly ma nga ca 10e mi ngi may dégg ak ay doomam ñoom Maam Diouf ak Mariama ak ñoom Khady ak yooyu